salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. ñu wax ñii dañu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi pour abonné suñu chaîne sëñ bi tey ñu amoon laaj boo xam ne ni jigéen ñu bëri ñu ko fi laaj saa su nekk presque laaj bi moom du dem semaine boo xam ne du fi ñëwaat. ku bëgg am doom la ñuy laaj jigéen boo xam ne mënut a am doom. jigéen ju mënul am doom sunu borom dafa dogal léegi dafa doon tawat ju bari ci jamono waaye dinaa la ci may nag yoo xam ni danga ko nit ku ko jëfandikoo dana am doom ci nu mu gën a gaawee. muy jigéen ji di góor gi. te mag ñi dañ ko daan def daan ci sant yàlla da ngay fexe xool ku set ku sell mu bindal la faatiha ay faatiha ni mu koy bindee day bind faatiha ba bu àggee ba ci ihdina siraatal mustaqim moom lay baamu 113 adatu fii jiidihaa la koy baamu muy 113 boo ko calculer mooy jàpp fii jiidihaa moom la koy baamu bu noppee mu boole ko xobu garab gi xobu keng bu nekkee góor la xobu keng la koy boole ak nenu ginaar muy balaa def mu koy jëfandikoo di ko naan bu nekkee jigéen la nag du ànd ak xobu keng balaa def képp la koy boole di ko jaxase di ko xooj ba mu yàbbi mu koy jaxase di ko naan bu àggee ba ci ihdina siraatal mustaqim moom lay baamu 113 bu ko baamoo 113 mooy adatu fii jiidihaa su ca noppee mu boole ko xobu keng ak balaa def bu nekkee góor bu ko boolee day jël xobu keng bi baxal ko ci 1 litre ni ñu koy boolee lay jàngale baxal ko ci 1 litre daal di koy segg xobu keng waxuma reen bi waxuma kii bi xob bi laa la wax nga mu baxal ko ci 1 litre ba mu bax mu segg ko daal di jël saafara si mu bindoon këyiti daal di ko ci xooj ba këyiti ba bind mi wàcc mu weñ ba mu set teg ne ba mu wow mu door di ko dugal ci mbalit ndax këyit yu xas a jógee ci alxuraan moo tëb dugal ko ci mbalit te wow ba bind mi wàcc mu teg ne bu nekkee alluwa la nag mu raxas ko ci biir mu jël loolee boole ko balaa de heure buy naan day jël benn nen fajar gi bu yeewu day jël benn nen génnee li ci weex def ci kaas bi daal di jël ci saafara si tànk jël ci mbir mi lu tolloog ñaari kaas 8 muy kaasu ataay mu boole ko moom naan loolee dana taxaat mën niwum normal ba noppi dana mën a am doom ndax ju ci bari ci nekkee ci góor ñi mën niw bi moo normalut mooy mën niw bi moo woyof dégg nga mën niw bu woyof nag nit ki mënu koo xam tànk demul hôpital waaw du ci couleur du ci nàngam tànk demul hôpital mënu koo xam léegi nag loolee bu koy jëfandikoo du ko def mukk mu am 2 semaines yoo xam ne amul ci jàmm amul doom wala jabar 2 semaines yoo xam ne mën niw ba normalut bu nekkee jigéen nag balaa def rek la koy boole di ko jëfandikoo am na beneen yoon nag waaye yoon bi xaw ma ba xam ñëpp danañ ko mën ki nga xam ni doom da koo jafe lool day ut nen bàyyi ba bésu alxamis mu dem ba ci garabu was-wasoot xam nga ku nekk ndakaaru nga naan ko demal ba ci garabu was-wasoot nga jëndee ko nen dagg ca reen ba ñëw sàjj ko mooy nga ñëw nga daggate ko di ko baxal di ko naan da nga am doom xam nga day jafe moo tax yoon bee mooy gën a yomb waaye yoon bii ma la wax it nen ngay jëndee garabu was-wasoor yi boo ko jëndee nga sàjj ko mooy nga daggate ko di ko jëfandikoo mbaa xam nga ni was-wasoor reen bi day maye mën niw koo xam ne mën niwum dafa normal nay jël reenu was-wasoor di ko jëfandikoo boobaa dina am mën niw mu normal lool dégg nga tey dana doon loo xam ni heure bu koy jëfandikoo dana ci gën a bëgg ci wàllum mën niw moo xam ni dafay normal ba noppi du doon mën niw wu woyof dégg nga ba noppi day yokk ngóora waaw day yokk ngóora te day fajit prostate dégg nga
loolu na ko nit ñi xam. soppis waaw day faj soppis. dégg nga waaw muy reen wassosoor. te noonu la baree ay njëriñ tey jii mën naa la fay waxal ay feebar yu muy faj. dégg nga nit ñi nag ubbeeku rek la ci sama classe gi di bëgg léeg-léeg ndeysaan. dégg nga nit koo xam ne tey am nga jafe-jafe boobu na nga jëfandikoo loolu képp koo xam ni problème mu doom daf ko am jafe-jafe loolu. na fexe ñu bind ko la yastahlifannahum mu bind ko 313 mu boole ko reen yi may wax reenu xarañ bu nekkee jigéen trompe yu bouché nag moo tax may wax. ndax léeg-léeg jigéen ñi trompe yi dañuy bouché bu nekkee jigéen trompe yu bouché day wut reenu xarañ reenu xarañ lay wut reenu ngollamaar ak reenu dimbu mu jël loolu boolee ko ak bind la yastahlifannahum 313 mu boolee loolee di ko jëfandikoo di ko baxal ko ci da ciy tibb ñaari kuddu bu jëlee reeni mélangé ko def ko sunguf da ciy tibb lu tolloo ñaari kuddu yu mag mu def ko ci benn marmite daal di ci def 2 litres ndox jël 313 yi mu bindoon sa la yastahlifannahum xooj ko ci ba mu yàbbi mu bës ba mu weñu mu teg ba këyit ga wow mu sànni mbalit jël loolee di ko naan mu ne dana dindi trompe yi bouché. nit ki nga xam ne tey jii sunu borom dafa dogal wàllum doom te ba noppi bu paree day bindaal la yastahlifannahum 70 aw ko takk muy bu fekkee rab moo ko téye. bu ko fekkee jigéen joo xam ne rab moo ko téye boobaa day bindaat 70 la yastahlifannahum daal di koy takk loolee dana tax mu mën a am doom. bu nekkee nag koo xam ne daf koo jafe loolu day wut doomu dimbali doomu dimbali daal di koy booleeg nenu meewu bëy buy seex mu bëyu Casamance yi ñoo ci ëpp mu ne mu boolee ko moom jël ko dëbb ko doomu kii jël ko dëbb ko da ci ut ñaari doom rek dëbb ko boolee ko moom naan ko loolee dana am doom. ki nga xam ni tey jii sunu borom dafa dogal wàllum doom jafe ko loolu na ut pepp ceeb. lu garaaw laa lay jàng pepp ceeb bu ndaw benn doomu pepp ceeb mu jàng si haza ifkul xadimun balaa moo sëy ak soxnaam nag la koy jàng. da ciy jël benn pepp ceeb balaa moo sëy ak soxnaam mu téye pepp ceeb bi daal di ci jàng haza ifkul xadimun. ma lay wax ni ba ma koy xam ak ay yàgg daal di koy jàng 7 fois. daal di ko ci ëf daal di koy lekk te bëñam du ko laal mooy fii rek la koy teg daal di koy jàllaleeg ndox. loolee bu sëy ak soxnaam danañ jël ëmb si nu mu gën a gaawee. ki nga xam ni dafa jafe si moom ba tar ba affaire jaaxal ko ba wala dem na mag léegi. te njabootul kooku day fexe ku ko bindal yaa sam xorocin moom lay fexe ñu bindal ko 21 fois mu def ko téere takk ko si ndiggam dina njaboot lu garaaw laa lay joxit loolu lu yéeme la. dina njaboot dégg nga te nag suñ borom nag ne lépp ko loolu boo ko jëfandikoo. doo am njaboot guy dëng. njaboot ndax sam xoroch mag ñëpp bokk nañ ni jinne jullit la. te ba noppi nee nañ xeer ba nekk ca Màkka dana ko siyaar bëccëg gu ne. dégg nga te ndax Màkka la dëkk. dégg nga moo tax moom mu doon jinne joo xam ni léppama barkeel. dégg nga loolee ku ko jëfandikoo da nga ci am jàmm ak tawfeex. am na nag ay yoon yenn yi xaatim la yenn yi nangam la dafa bari ay yoon yoo xam ni nit ki bu ko jëfandikoo am jafe-jafe am doom dana am doom te du sonn loolu. waaye ku ñëw fii tam si kër gi incha allah dina am traitement boo xam ne nii. dinañ ko ko mën a di defaral yàgg sax. daanaka kii am na benn sachet boo xam ni loolu rek lay dox. ci am doom képp. dégg nga bu nekkee góor la mu bëgg njaboot dafa am téere buñ koy jox mu takk. wala galang bi rek. galang bi moom ku ko am moom wax daanaka soxla woo sax ay téere. di nga njaboot sa ngóora dina dëgër koy sëy dana bëgg. galang bi li ci nekk ci wàllum ngóora dafa yombut. galang bi ku ko am sa ngóora dana dëgër booy sëy da nga bëgg sa soxna dana bëgg. ba noppi doo gaaw a daanu ba noppi yàlla da ngay xëy sa awra di gën a dëgër waaye du nooy. dégg nga moo tax galang bi doy waar. dégg nga te it ba noppi ay problème mu man yu bu manqué ak yooyu yëpp doo ko amee. rab bu la doon téye sëy day dañ ba set wecc te ku ko takki doo am jafe-jafe ay méttitu ndigg. da nga koy dégg rek waaye doo ko mës a am. dégg nga. ok li ci nekk daal njëriñ dafa bari. incha allah kon yal na yàlla barkeel te yow. def tawfeex ak xéewal. mucc ga ànd ak mos. lépp lu ci ñi ci ginnaaw moom daanaka signalé katu heure yi nañu signalé kon nañ ko yemale fi. président kii bi la réalisateur bi moo ñuy wax ne temps bi moom moo jeex waaye lépp loo xam ne garab la ci rek incha allah rabi ku ci soxla
boo ñëwee ba ci kër gi rek soo ñëwee dinañ la fajal sa aajo di leen wax ne nag adresse moom moo nekk fële ci cité Adiso bi nekk ci Golf Sud fa ci Géejawaay soo ñëwee ba foofu soo ñëwee ba ci jumaa jar incha allah boo wootee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 incha allah boo ñëwee ba foofu soo ñëwee jël sa fajal la sa soxla di leen jox rendez-vous suñu benn émission wax ci xam-xam.